léegi ñaari taalibe Sëriñ Tuubaa yu mag yooyu muy sëñ Mftahoul ak sëñ Adama Gueye ñoo ko woon ba ci guddi gi ci bisu tey bii nga xamante ni mooy ñaar fukki fan ci weeru koor kon bu ñu bëggee xam lan moo ko manqué woon dañuy déglu kàddoom ya ndax ku mel ni sëñ Bassirou Mbacké bis laaj na ko lan nga wax ak sa waajur bu tedd bi bis ba nga jàkkaarloo ak moom mu ne ko sëñ Bassirou ba ma gisee sa waajur bu tedd bi lii laa ko wax ba ma jàkkaarloo moom mu ne ko bindal kenn boo gisee Sëriñ Tuubaa la ne ko inni lan uxrijnii min bayti ilaa li talabi cheikhin muwassilin ajidu fii haalihi nuura haqqin tantafi'u min zulmatil jahli wa tajrihi aayatul haqq mu ne ko génn ma sama kër waajur mu ne ko sëriñ boo xam ne dafa àgg te du ko topp àgg kon foofu dañuy dégg ne àgg ci yàlla moo ko taxaw a jóg ñaareel bi bu ne ko sëriñ bi lay sóobu ci moom loolu tiim tiim bu la soobee ci leer bi nga seet wecc sëriñ bi nga xamante ni moom laay wër da leen di ci leen demu réer dugalee ci leeru xam mu mel ni kon bu ñu déggee kàddu yi Maam Cheikh Ibra Fall li nga xamante ni moom la ko Serigne Touba doon dimbalee moom mooy àgg loolu kese la ut ndax ki nga xamante ni dafa réer ne damay topp Serigne boo xam ne dafa àgg te koo topp àgg kon kooku àgg la ko taxaw a jóg waaye rek borom xam balaa ngeen daal bu yéene ci biir ci mooy deuxième question bi muy Serigne Touba lan la yoroon muy yàlla ndax ku am yàlla doo ko bëgg laaj ko yàlla ndax Sénégal nekkul Sëriñ Tuubaa la dëkkee jaar na ci ay góor yàlla yu bëri waaye bi ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa rek la ne ko sëriñ boo xam ne dafa àgg te ko doon àgg te ki nga te ki nga wër loolu ngeen ji boo soxlee nga seet kon leer nga xamante ni boobu sa lépp muy leer yàlla waaye nga laaj Sëriñ Tuubaa moo tax Cheikh Ibrahima Cheikh moo tax Sëriñ Tuubaa bu dee di ko dégg Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Ibrahima moo ko taal moo ko war li nga maanaam moo ko wane ndax olof yaa ngi faral di wax ni bu ñu war a Cheikh Fall ba réew ñu ba ñuy dégg kon ki nga xamante ni moo war a mbir yi kooku moo taal mbir yi mooy moom Cheikh Fall. macha allah sëñ Bamba am na solo fi nga daan lay say kàddu am na solo lool ndaxte ki fi nekk lépp nekk ci moom waaye jaan ñi réere ko ba xamuñu ko jariñu ci moom te moom fee nekk ba jóge fi. te kenn du ko xam kenn du ko jariñu kon ki ko wane ko taal buntu bu am solo la mais dañuy dellu ci Baye Fall bi rek muy sëñ Amana muy nekk ci buntu bu am solo ndaxte sëñ bi dafa doon tural kuy wër borom jamono waaye li ko gaar ñu bari nag ci kaw suuf te waxtaan wi li ko tax a jóg mooy ñiy déglu xam ni ñoom dafa am fuy war a dem. ndax Cheikh Ibra Fall nekkul ku ñuy nettali ay taarixam rek di dem waaye dañuy nettali ay taarixam pour jariñu ci moom Serigne Touba nekkul ku ñuy nettali ay taarixam rek di dem di ci yéemu mu nekk ay kiraama ak ay riwaaya waaye dafa war a nekk ku ñuy nettali ngir roy ko ngir jariñu ci moom kii nekkoon ku am te bëgg a joxe li muy joxe te am ci ay sart yu mu koy joxe kii nekkoon ku bëgg mbir tey wër ki ko yor tey jaar ki ñu koy nax ndax àdduna lii fi ne àdduna loo bëgg di ko wut rek bari na ay naxakat yu fi nekk ci lépp saayir ak baatin kon man Seydou Fall nekkoon ku mu wër yàlla jaaroon ci ay sëriñ nag yàlla jaraloon ko mu jox la boppam di jaayante yow di la guddal di la bëccëgal waaye amoon fulla ju doy nii lan doon wër heure bu ko gisul rek xëy tàllal la ak ay loxoom nee na ñaan ma loolu wuri ko am Amana ma doon la laaj Seydou Fall bi mu jàkkaarloog Serigne Touba yan kàddu la sàmmante ak moom ak Serigne Touba lan la ko joxoon ba mu mooy kii ba egg fi mu egg Amana sikurulaa. surtout li ñu bëgg a jàngale mooy yow mi nga xam ni yaa bëgg a topp sécurité ci yoonu Alpha. yow ñu bëgg a jàngale fuula loolu daal. waaye doo gis ni nit yi mën nañ topp sécurité ci melokaan mën nañ ko topp ci lépp mais fuula de sécurité amoon ñoom du ko toppee du ko topp ñoom sécurité. yow bu may jàkkaarloo ay sëriñ woo leen ginnaaw ngir yàlla yow mën a jàkkaarloo sëriñ su ma bëggee xaati mu defal la su ma bëggee ñaan mu defal la lépp soo ko bëggee mu defal mais mu def benn maqaam bu àgg ci yàlla amu ko nga doon ko ginnaaw. waaw bàyyi baax pour yooyu la si pour ma boobu ma ne képp kuy bàyyi baax di màggal tey ñaar fukki fan koor ma ne wan sa dëkk loolu sëriñ ngeen àndal mais gis nañ ko ndax kat fu
Touba am Serigne Touba nag boo ko déggee mooy Serigne bu texe Touba texe la yow mi koy dégg soo doon ci alxuraan yàlla da ngay xam ni Touba texe la allazina amanu wa amilu saalihaat Touba la usma xam la wax nee na gars yi nga xam ni ñuy tudd yàlla allazina amanu bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innu qulub allazina amanu wa amilu saalihaat Touba la usma xam wala Touba yàgg na Ahmadou Bamba la dugg dafa liggéey ba maqaamay Touba fekk ñu tuddee ko Serigne Texe kon nag de Serigne Texe mooy am ba pare Cheikh Ibrahima Sow am Serigne Texe mooy am ba pare Cheikh Ibrahima Sow am kon Serigne Texe bi am na fa bi asmaa bi xidmati wala rabbi bi def faxa yërul ko ci ay jàngale kon Serigne Texe bi am na rek nee na yërul ko ci ay jàngale damay tax ko jàng ba set muy ci yàlla kon kii dana def préparé woon na pour xaar ko mel Serigne moo tax ba say la ñëwee ni ko maa bëgg ku àgg ci yàlla moom maa àgg ñëpp xam ne dinaa yegg côté yàlla mooy li nga xam ne doole si lépp moom lay def te juri teel woo kenn mu ngi àgg baax na waaye demul ci yàlla di dem ci yàlla mooy laa ilaha illallah mooy la ko jox moo tax ba dee sama saa yi ma ngay bind naan wa in takum mutayyan fa mafiyu awa ma tax si mu yàqu ko yu bind bi laa ilaha illallah mu ne la yow mi nga xam ni da ngay dem ci yàlla na nga jël baat laa ilaha illallah Sëriñ Tuubaa ku ko bindee ca masaali rek kon ba seen ñëwee laaj ko yàlla kon dina ko baat laa ilaha illallah ak am na nag mu ne waa kaawee moo tax mu xool mu tax yi bi Allah soo àggee yow sëriñ na nga gàtt yow ci Allah mu tax dina ko àggee ci yàlla mu ne dara buntu mu si kër baat laa ilaha illallah mu ne ko yàlla leen ko tudd yaa ko tey dugg parce que garab yaa ngi leen tudd laa ilaha illallah yow yaa ko dugg yaa ko tey dugg moo tax mu ne la def naa kon asraar la lay sa illee naa yow bàyyi faal bi yow nga leen fekk na même xam-xam bi nee na yóbbul sax yow pour nga wayee ko doon loolu mooy dëf la dafa naat asraar lay sa illee naa yow nga ngay wasaare lu tax mu ne kër yi nekk yu nekk ci nag mu ne sëw bu fekkee baax na ci géej xam ngeen ko moom la te mosul gis Touba wala Mbacke am géej mun na xam-xam Mbacke bi géej ana géej gi alxuraan moom la indi maanaam jël baax yi ya tax yaa yi bay na ma ba sax ay yaa nga góor góor kon ana géej gi géej googu nag la Sëriñ Tuubaa suuf seen xam. macha allah amana am na solo wax dëgg yàlla li nga leeral ci diggante sëriñ ak taalibe am na solo fulla ak fayda ji nga leeral tamit ci taalibe ju war a am ndax taalibe day am ambition lépp si jamono nag nit ñi dañoo amul ambition am ambition mooy xam li la tax a jóg da nga def ci yitte ak fulla ak fayda moo waral maam Cheikh Ibrahima Fall dafa amoon ambition bëgg yàlla di sàkku yàlla moo tax fu mu mas a dem def fa ab diir gisu ko fa mu jóge fa di ko wuti ba tey taayalul bàyyiwul moo tax mu am lim am kon amana su nga déggee taalibe dafa war a am fulla ju doy ni fu mu sukk nekk fa ab Cheikh Ibrahima Fall te dayewut ak Serigne Touba mu jóg wëri Serigne Touba kon am na solo Maam Bamba dañuy ñëw ci yow dafa nekkoon lem waaye li ko waroon bari lool ñu koy tuddee yambu te bala ngaa jot lem ji faaw nga saafanteeg yambu yi Cheikh Fall la ñëwoon saafanteeg yambu yi mooy métti bi mooy tartar yi ngir jot loolu kon jot yàlla day wax ni day war ni yombul li koy joxe pas-pas la ak yitte kon Maam Bamba sëriñ nan la war a mel ak lan mooy sëriñ ndax sëriñ askan la wala sant la wala juddu la sëriñ Bamba ñan nga xamante ni tey moom mooy sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall daf cee wax lu leer dafa wax ci sëriñ mu ne man talabal wusula lil jalili fal yaxtasimu bi sunnati rasul bi an yulazima mutihan la yelin fi zahiri wal batini ani sabil yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yelni bi tànn Sëriñ Tuubaa nee na balaa boo bëggee àgg ci yàlla ak wóor nee na nga wut koo xamante ni wasila boo xamante ni dafa tënku ci sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne day nekk koo xamante ni yaquluhu bil ilmi wal ibada
daf lay yare ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam ak jaamu yàlla. mu ne kama yore bi tarki aada dafay taxale lépp luy bidaa ak aada. mu ne kooku nag moom mooy sëriñ kon sëriñ pour simplicité xam-xam rek la tey ki nga xamante ni dafa atelier ubbi ko am xam-xamu téyeer kooku sëriñ la ci domaine am ki nga xamante ni menuisier lay def di dagg ay bantam kooku sëriñ la ci xam-xamam képp ku jokk ci moom boo fa defee ab diir la nekk ci moom def ko ci yow kon sëriñ xam-xam kese la. Sëriñ Tuubaa nag moo tax mu waxoon ni waman tawassala bi waasili wasal waman tawassala bi asiri fasal képp ku jokk ci ko àgg ni nga àgg ku jokk ci ko àgguloo àgg kon sëriñ du juddu du askan du xeet du sant Sëriñ Tuubaa dàq na loolu Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ mooy siraajal munira mooy ki nga xamante ni lamp la bu lay leeralal jamono bi nag dañoo toll si jamono boo xamante ni ko Amadou waxee léegi ni nga ko waxee ci Baye Fall yi mooy nekk ci mbir te xamoo ci dara da ngay dang-dang ba dee te bu ëllëgee jàppante ay téere baat moo fay am kon fii ñu nekk nii képp koo xamante ni yaa ngi jokk ci nit koo xamante ni da ngaa jokk ci moom ngir lan sama waajur moo nekkoon ci moom wala sama moo nekkoon ci moom wala man waa fii laa kon doxaloo li nga xamante ni mooy loolu sëriñ ak taalibe mais tëris képp koo xamante ni bëgg ngaa jariñu sa diggante ak sa borom lenn moo la wax ak mooy nga laaj ko yàlla sëriñ dañ koy laaj yàlla moo tax Seydou Fall mooy buntu bi moo tax moom moo war a yoon gis nga ñaar fi fan yi li ma doon wax léegi te lépp xëy képp kuy jébbaloo ci sëriñ war ngaa wax la nga xamante ni moom la Seydou Fall waxoon bu dee dëgg la nag laa wax nga ni ko képp koo sukk ci kanamam laaj ko lan moo tax a jóg sa diggante ak moom muy yàlla ndax sëriñ Fall li muy am taalibe yëpp ñu jàkkaarloo sëriñ Fall dana ko ngir lu ma sama kër waaye dund la ma sëriñ boo xam ne dafa àgg te ku ko topp àgg kon kooku laaj dafa yàlla kon ñun su ñëwee ne jamono ci si jamono bii nii ñu ñëw suuf sëriñ ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira jóg demal ko ginnaaw loolu dalul xel man dalul sama xel man su ko jëlee ne ko jox naa la sama bopp àdduna jox naa la sama bopp àllaaxira nga jóg wan ko ginnaaw te boo ko jigee wan ko ginnaaw bu la dara dogee ci yoon bi yëgu ko da nga ko jox àdduna te deew ko soo demee sa kër maa ngi dépense yëgu ko soo fekkente ne yaa ci kaso du ko yëg ni boo faatoo dañ koy woo téléphone wax ko kon jox ko bu wóor sëriñ dëgg da lay jébbal yàlla sang bu tey nii Mawlana Seydi Rissu daal ñoo wax ni sëriñ du la digal jaamu yàlla yu bëri du la wan boppam da lay wan yàlla nga jaamu ci yàlla mu jaamu yàlla ku ne yàlla fay loolu mooy dëgg kon sëriñ xam-xam la sëriñ nekkul sant nekkul askan moo tax sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni ñëw na fii ci jamono woote yoonu muridullahi mooy li ko sëñ Amadou waxee léegi sans fani rasulullahi yaxasistan laa manaama rabbi asxaabaka bi himma wala tarabihim darsi faqat kon kooku boobu la wane woon yoon wi ndax nee na lenn moo indi ci kaw suuf muy womal jaam yóbbu ci borom bi moo tax yoon bi ñu tuddee yoon sax bokkut ndax moom dafa wax ni ci yàlla la jógee ci yàlla lay dellu ana ñoo dama jëm ne ñoo nama dellu ci yàlla kon dëgg-dëgg mbir mi nekkul folklore bi nekkul yëre yu rëy yi nekkul duus yu bëri yi dëgg la baax na lool waaye dëgg-dëgg mbir mi mooy soobu sëriñ laaj ko yoonu yàlla mu tegtal la ci nga yem cee moom. macha allah sëñ Bamba am na solo kon daal sëriñ su ma la déggee du askan du sant du tur du xeet waaye sëriñ mooy xam-xam mooy ki xam loo xamul ni ko suñu sang bi waxee woon Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru ku xam loo xamul gis loo gisut egg foo eggut yëg loo yëgut nga ànd ak moom mu war la mu xamal la lim xam war la lim gis eggal la fi mu egg yëgal la lim yëg li mooy sëriñ waaye du sant du askan kon man Bamba loolu am na solo ñu jublu ci sëñ Amana ndaxte sëriñ bu amee fulla ju doy ni yëg dara da di ko tàllal am ci ndigalu boromam ndax ku amul ndigalu yàlla nag doo woote yàlla taalibe it yëg ni moom mii am na lu manqué borom ñu naan sëriñ siraajal mu nii la taalibe ak talbu la mooy sàkkukat am na lu manqué te di ko wut lam manqué te di ko wut bu amul fulla ñu naxoo jariñoo dooleem ak alalam te la muy wut du ko am kon taalibe nan la war a men taalibe ban taxawaay la war a am bu buntu boobu jàllee nag ñu dugg ci borom bis bi mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak li mu wootee Baye Amana lan mooy taalibe ak taalibe nan la war a men xam nga tey képp koo gis mu wàcc ci kaw suuf mi ngi woon valeur
waaye bi mu demee diine dafa fekk valeur boobu nag moo lay wax ku li muul di ñuul daal fitra képp ku judd rek indaale nga valeur boobu léegi valeur boobu nag yow bi dox ci kaw suuf da nga koo perte da ngaa ñàkk valeur léegi bi ko ñàkkee nag dafa am ñoo gis ñoo xam ne dañ ñoom ñoo lay fàttali valeur bi wala ñoom ñoo la koy delloo mais kooku bu fekkee da la koy jox valeur da la koy delloo mais nga ànd ak moom ba nga gisanteeg ñoom nga toog fa diir wala nga nekk ñoom diir delloowuñ la valeur boobu dafay wax ne kon yow yaa xam li ngay wut waaye ñun xam nañ li nga ñàkk léegi li nga wut boo ci amul fulla amul ci fayda maanaam doo ko wëccatee ma xam mooy taalibe boobu ba tey dañuy gënaat ci bis bi ndax pour bis bi bu ñàkkul fulla wala bu ñàkk fayda tey li ñu am kon taalibe bi nga woo ci loolu ma ne taalibe bi na roy Cheikh Ibra ci lan boo demee sëb sëriñ ñëw damaa bëgg àgg ci yàlla waaye nag jamono dafa métti sëriñ bi si boppam moo lay njëkk a wax ni yàlla lépp ku ñuy àgg yàlla lépp ku ñuy gis waaye bu fekkee yàlla mooy yaa ngi doon nax mun ma gis nga bu gis ci ilaa rabbika yow borom bakkan mu naan dëppal nga wuyu ma yàlla boo xam ne yow borom yow nga ne yàlla kenn du ko gis kenn du ko àgg bu fekkee yàlla kenn du ko gis kenn du ko àgg mais jëlul jumaa ji am jëlul jàkka ji am jëlul sëriñ ji am jëlul jaamu am parce que loolu ngay def lépp yàlla moo tax kon nag taalibe mun ngaa dañuy nekk sëriñ boo xam ni ndax ma la ci côté boobu ba du la jox leen taxaw bi yow waaye da ngay ne kii liggéey ci entreprise rek entreprise moom boo liggéey ñu ne la weer bi yaa ngi fayal 100 000 bu weer bi la jox 500 000 bu la jox 500 000 di nga ne doon entreprise bu amul liggéey wala di leen man yëgal ni entreprise amul liggéey wala yaa ngi lay nax taalibe bi nag looloo koy wutal mooy fexe laaj sëriñ bi yàlla sëriñ bi jox ko yàlla mu dem jaamu yàlla moom mu jaamu yàlla bu dee yàlla fay. sëriñ booy ànd ak moom bu def nit ñi du ñaan yi du sant yi loolu lépp taxaw na koy ànd ak sëriñ bu doon loolu dañu yem ci ndey ak bàyyi ba doon xam-xam nee na sa ndey sa baay ñaanal la tig la mënul moo ëpp yoon si yow ca keneen kon sëriñ nga ne sépp koo leen li ndey ak bàyyi seet sëriñ li nga seet lenn kese la mu dina tàggatoo ci yàlla waaye nag day am na man xam di man seet ko guddi parce que aussi daal dafa nekk daal sëriñ Bamba nee na sëriñ boo àndal te yóbbu si yàlla sëriñ seytaane waaye taalibe bi ko lan la taalibe ko lan la ko war a àttee ginnaaw sëriñ bi àttee nañ ko seytaane taalibe ko nañ ko àttee naa fi parce que moom xam na ni fii mu nekk toog na ab diir te mu dugg yóbbu jaar mu nekk ànd ak sëriñ bi di ko guddi di ko bëccëgal di ko defal lépp loo xam ne ak ñu ngi ci saay pour neew am ko lu yomb pour baax am ko lu yomb waaye lépp lu yàlla dem na jox sëriñ ko boobu bu naaf xool la boobu naaf fekk la doon naaf fekk nag mooy ki xam day julli day woor day ak Makka day def mburu koor day asaka waaye tànkam bii du ko jënd jaar ci toolu yàlla ba te jaaree fi sabilillah moom du ko def bi amwaalikum du ko def wa anfusikum du ko def zaalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuun mu tax bu fekkee ay aji xam ngeen moo tax comme xamul du mën a jaayante benn araf di gëm ci yàlla waaye nag nga jaayante xéewal jëm sëriñ bi dina ko liggéeyal lu tax dafa ku ko tàgg ku ko liggéeyal jëf. macha allah dama lay relancer rek doo ko jublu ci sëñ Bamba kon amana sëriñ li ñuy ànd ak moom du julli du jàngale masala du woor du nata asaka du loolu lépp lu ñu ànd ak sëriñ kon lan la ñuy ànd ak sëriñ. sëñ Bamba sëriñ moom képp ku yaakaar yaa ngi ànd ak moom tur yow yowoo képp ku yaakaar yaa ngi ànd ak sëriñ asaka yowoo ak baax yowoo parce que yii yëpp yow mën nga ko laataalee rek sëriñ julli mën nga ko mën nga woor mën nga aj baax mën nga yii yëpp ba pare doo dem sëriñ te pourtant yii yëpp ki la ko jàngal mooy sëriñ daara sëriñ daara bi moo lay jàngal Baqara ba Naas xamal la digle leen tere yi xamal la ni ñuy jullee julli bu yàq ni koy defaree xamal na la ko waaye lii lépp nga xam ko pare wàññi fa sëriñ daara dem naa da ngay wuti sëriñ loolu kay xam nga lii boole mu rek ginnaaw ba lii lépp xam nga ko ba pare bàyyi bi sëriñ daara boobu dem ci sëriñ ni ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin kon yaa ngi ko kàddu yow da nga ni ko maa ngi lay jëbbal saa bopp ngir nga yóbbu ci yàlla mun na dee julli est-ce que julli moo yàlla mun na leen woor est-ce que woor moo yàlla mun na leen aj baax est-ce que aj baax moo yàlla déedéet du yàlla waaye santaane yàlla la yow nag soxla
dafa ñàkkul fayda ba jëm bu nekk di manifesté ci moom moo tax ki taxaw laa yàlla duñ ko gis duñ fa àgg wax nga dëgg parce que jikko yi dafa am lu mel àggul ci yàlla yaram bi dafa am lu mel àggul ci yàlla melam bi dafa am lu mel àggul ci yàlla jikko yi yëpp nga amee mënoo àgg ci yàlla moo tax kon soo nee yàlla duñ ko gis dëgg la ci yow waaye ñii nga xam ni yàlla moo leen wax nii way laahi man yàlla man ci maay toog maay toog te fépp ngeen tourné di ngay jàppal sama xar kanam yàlla ko bokk nga mel ne tuur rek ndax ñoom bu ñu bëggee dayoo di dàq dañuy indi aayam yàlla Moussa pour bëgg a dàq gis yàlla moo tax nga dégg borom xam-xam naan yeneen lu mu ñaan yàlla da koy may te borom beneen borom xel bi daan na déedéet bu fekkee da koy ñaan loo xam ni baax da koy may mais bu dul baax du koy may gis yàlla day baax Moussa moo ni wala maa jaa Moussa li ma xàtti naa la ba kàllaa moo rabbi xaara arini urjur ilayka Moussa moo ne yàlla man dama laa bëgg a gis mais Moussa jàmbaar la waaye pour mu nekk jàmbaar taalibe la nga xam ni ñoo ngi leen di seera fa ñoom ñoo ko soññ parce que ñoom ñoo ne ko duñ la gëm mukk lu nga ñëwoon yàlla bi ngay jaam yow Moussa ni man yàlla dama laa bëgg a gis wala maa jaa Moussa li ma xàtti naa ba kàllaa moo xaara rabbi arini urjur ilayka dama laa bëgg a gis borom ni ko lan danaa nii fa la jàngkat yem lu tax ñu yem fa buñ àggee rek gis yàlla leer mais dañ naan la lan dara nii mais tim ci wala tim xam nga boo nee lan dara nii wala tim yaa def ne lan dara nii wala tim maanaam mënoo maa gis waaye xam nga li loolu mooy may ma nga jënd café nga ne ko mën naa laa may nga jënd café waaye su ko see ni waa rek pour gis moo am moo tax yàlla ne ko wala tim urjur ilayka na nga xool xeet fa gis taxara maakaana fa saw fa traani bu fekkee xeet bi sax na place am dëgg ma gis moo tax am na benn borom benn kër bi ko mën na mais xeet bi sama place am kon Moussa gis nga yàlla ma ne ko xeet bi sama place am te yàlla nekk fa Moussa nekk fa ñi ngi waxtaan ñoom ñaar te Moussa xamul xeet baa nga fa yàlla nga fa Moussa nga fa ña ngay waxtaan te Moussa xamul ma ne ko kon fa la maa dajal yaa rabbahu li jabari moo tax Moussa xam فلما تجل يا ربه للجبل جعله دكا وقال موسى سقيا فلما أفا إلى أبابه موسى لا بم gisee li mu gis dafa xam bi mu xamee nag jàngkat yi am na fu ñuy def kasabta boo déggee kasabta rek mooy dañuy kàcc gi mooy dañ naan juróom fukki at la gëm la xam juróom ñeent fukki at la xam loolu lépp amul daf ni bi mu xamee rek dafa ximiliku wala xaaral léegi wa ana awwalul mu'miniin la wax man tudd naa sax seen maa ngi gën a may faral di wax gars yi naan leen aay ba ca topp ci ngay xamee ni kon bu fekkoon Moussa gisul yàlla aay ba ca topp yaa day mel ni koy xas wala mu koy dàq ci nguuram mais aay ba ca topp yaa def ni ko Moussa tànnaal ci biir nit ñi xaala yaa Moussa inni idaa faytuka ala naas bi risaalaati wa bi kàllaami wa qul maa taytuka wa kun mina saakiriin la ko wax kon ku bëgg a dàq àgg ci yàlla xam yàlla gis yàlla bu ci ko aaya Moussa boobu jigéen ñi waxoo dëgg da ngaa bëgg a teg nit ñi nit day àgg ci yàlla day xam yàlla waaye day jaamu yàlla waa xam nga soog maa jaam ana la wax dëgg soo ko ndax nit mun naa xam lu gisul déedéet mun ngaa dégg loo gisul waaw mun ngaa wax lu gisul waaw mais boo xasee ni xam naa rek bët day ñëw parce que xam ñeent moo ngay def mooy sa tur sa gémmiñ li ngay tur sa gémmiñ sa nopp dégg ko say bët gis ko nga bàyyi ko sa xel ñeent yi mooy xam moo tax yàlla lépp lu mu bëgg mu dox ci kaw suuf ñeenti maqaam yi da koy dox pour mu dox kon ginnaaw defal nañ la xel pour lan la xam looy xam métier bi déedéet métier bi pour àdduna bu nga defalee xel pour nga xam yàlla la bu la defalee loxo pour jàpp bagage yi mais lu tax pour nga jàpp yàlla la bu la defalee ay tànk pour nga dox jëm ci yàlla bu la defalee nopp pour nga dégg yàlla bu la defalee bët pour nga gis yàlla ñu ne bët bu gisul yàlla yow tànk boo xam ne bu doxul jëm ci yàlla ëllëgee day layoo di loxo bu jàppul yàlla day layoo di nopp bu déggul yàlla day layoo di waaw ñu ne bët kon kay jël bët bu gisul yàlla day layoo kon nga man kaana fi nga si axma wa huwa fil aaxirati axma la borom bi wax képp koo xam ne say bët gisul fii ci àdduna yàlla boo déggee ëllëg yoo war a xam doo gis lu tax mu ne wax adulu sabila ndax dafa réeré woon yoon ban yoon la bul fi ne yoon iblis de bul fi ne yoon kenn de la réeré woon yàlla boo xasee wax loola yoonam moo tax kon yoonu yàlla dëgg koo réeré moo tax moo de macha allah amana yow moom xaalu Baay Faal bi fi doon li moom wàcc na leeral nga fi lu kawe dugg nga fi ay point yu xóot sax yoo xamante ni excès guñ ci mais dugg nga ci dugg bu yaatoo yaatu sax dinañu permettre sax ñu gën see yombal pour dugg ci ndaxte sëriñ li ko war li nga wax rek mooy li waroon yonent bi li waroon yonent bi rek moo war sëriñ ndax yonent bi kat moo taxaw ne al ulama warasatul anbiya in rasula ilman borom xam-xam ne ñooy wuutu yonent yi
ñu ne ko ñan ñooy borom xam-xam yi lan mooy borom xam-xam yi mu ne inna rasula yéen mal ndax kon yonantu xam-xam la kon bu Serigne Touba ñëwee nii dinaa yeesal islam ba mel ni maa ko sos kon li doon yeesal lan la kon li rappoon bañ jaawale islam ak sariya jàpp sariya ba islam réer leen moom la Serigne Touba ñëwoon di yeesal si xolu jaam ni te ba mu waxee waxam ñu ne ci Mbàkke Kajoor mbooloo bëri ko woon ginnaaw ñu néew ñoo fa des kon Cheikh Moussa Cissé la Serigne Touba tàllaloon te Touba ba ñu bëri benn bon loolu Cheikh Moussa Cissé tàllal te daaw li nga xamante ne moom la jëlee Serigne Touba mooy li Serigne Touba bëggoon ci kaw suuf mooy yeesal góor nga wax ndax moom moo ñëw ni lil Moustapha nawaytu maa yu jaddi du sunnatu xalaa wa inni ahmadu kon li yoon yëpp yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woon rappul mais daf ko yeesal si ndax islam saa su nekk dafa woon di yees yoonu góor ñi rek saa su nekk ma jox la kàddu faaw am loo xamante ne da koy yeesal kan ci koñ bi dëgg la Serigne Touba kan mooy Cheikh Idi ak lu mu ñëwoon yeesal si sunna ak la ñuy ànd ak moom yëpp yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog Cheikh Moussa Cissé nag bàyyi jox bi nga xamante ni ñëw na si jamono fekk na ay taalibe doon soobu waaye bi mu ñëwee li nga xamante ni moom la indi mooy li tumaranke woon jamono muy laa ilaha illallah bi nga xamante ni Serigne Touba wax na ni képp koo xamante ni dund nga baat bi maanaam te tee ko maa mën naa àggale ci bërëb yi nga xamante ni fa la bu bi àggee ndax dana wax ni wa annahu bidaayatul wilaaya wa tarkuhu nihaayatul xawaaya nee na baatu laa ilaha illa mooy tàmbali wilaaya waaye bàyyi ko mooy day ak beew mu ne man taraka zikrallaahi li zikri xayrihi fa humrullaahi fa kayfa yansa aw yuqaabilu wala zikra li fi xalam wa sawara ci tàmbali gën a wax ni képp koo xamante ni bàyyi nga di tudd yàlla tudd keneen pour yàlla ñoom daf nga buy foofu te naa la xamal leen gis nga jihaad yëpp yow ci yàlla moom saa jihaadoon du julli moo tax ñu jihaad ko du koor moo tax ñu jihaad ko asaka moo tax ñu jihaad ko ak Makka moo tax ñu jihaad ko benn baax moo tax yow ci yàlla moom saa doon jihaad doon rey teg yéefar yi mooy laa ilaaha illallah baax boobu nag moom la Cheikh Moussa ñëw yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël ci làmmiñam mu ne li ma yàlla jox yokk li mu xëy loxo xayrul aalamiina ca Makka mu teg ko loxo Xaadimu Rasuul yor na ko fi ñu daal mu ne ku bëgg ñëwal jël du ma ci dellu ginnaaw du ma ci taxawlu kanam la jëm ku mu neex kanam la jëm ku mu naqari kanam la jëm daa ngi teg benn sëriñ ci wax ne xulul man lam yuhibbuni alaa wajhi wala yunaaxiru maa raama wala baaba kon Cheikh Moussa dafa ñëwoon ngir yeesal si liggéeyu si Ahmadou Bamba nii si Ahmadou Bamba ñëwoon ni seen liggéeyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah Ahmadou Bamba am na solo leeral lu am solo ci bunt bi ni Serigne Touba doon yeesalee liggéeyu Seydina Mohamed noonu la Cheikh Moussa ñëwee doon yeesal liggéeyu Serigne Touba. ñu ngi nuyu sëñ Jibi Say mi nga xamante ne egsi na léegi di borom xam-xam di conférencier bu mag ñu ngi koy siyaare sëñ Jibi di nuyu góor yàlla yi tey yëpp suñu papa yi toog ak jëriñ yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaare.